delloo ziar naka leer yaa ngi jàmm. alhamdulilah. waaw luy tem bi man moom sacré yàlla beeg musóor bi moo may rey quoi moo may yóbbu aro. merci beaucoup tuddee naka la. maa ngi ni luy tem bi. violation faite aux femmes la ñuy waxtaan maanaam góor nga xamante ni na jabaram ci biir kër gi di door di taal. muskila boobu ëpp na violation domicile moom loolu moom ëpp na quoi. waa tey de loolu la ñuy waxtaane moo ci sa xalaat yow. man daal jigéen moom xam naa ci leneen lu dul ay dóor man daal jigéen toppatoo laa ci xam waaye ay dóor ak bëkk ak ñoom seen moom yooyu doxul quoi. mooy dëgg sax waaye nëpp nga ñu sax kon yow la kat wax danga ah ma ne nëpp nga ñu sa kanam gi de dooñu xool wala sama sacré yàlla benn neexut ak sama tagal. non sacré yàlla bi moo ma neex moo tax moo woote quoi. xoolal laaj ma maman Beto xam na ma dégg doomam laa doomam. ah waa léegi indi sa contribution ci thème bi. waaw thème bi am na solo macha allah kontaan naa ci trop te yàlla na jàmm yàgg mais nag bon na gars yi bàyyi jigéen ñi ñuy toroxal quoi xam nga di jàpp ay jigéen moom bu la yàlla maye jabar nga dem ba benn instant mënatu leen def yéen ñaar mais libéré ko mu dem quoi moo gën ngeen egg ci yenn niveau yi pour man. dëgg de loolu ku gore moo ko xam. voilà libéré ko mu dem parce que xam nga bon adduna moom mooy loolu quoi ku si ne ak sa wërsëg. ku ci ne ak sa wërsëg. mais aussi jigéen aussi dañ ko war di suturaal xam nga man daal jigéen xool naa ci leneen lu dul jàpp di dóor wala leneen jigéen daal teralal toppatoo def ba mu très bien waaye nag di jàpp di dóor comme mbaam moom loolu ça fait pas franchement parler. foofa toj ma ne ko foofa toj. waaw très bien. merci beaucoup kontaan nañ bu baax a baax. man daal loolu laa bëgg ci jigéen man jigéen daal del toppatoo waaye di dóor rek. tur bi naka la. Far Cry la. Far Cry. waaw. Far Cry moom yow. ah. rappeur la man non rappeur. ah rappeur nga. ok. rappeur la waaw. waa léegi yow tey boo ñu doon rabal tey ci violation faite aux femmes tey lan la ñuy waxal tey. ci allo. oui. non réseau bi day déconné nag. réseau bi doke ne wala Far Cry gi réseau bi di mës dégg Far Cry. mu demee allo. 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 waaw. est-ce que yaa ngi may dégg allo. allo. oui Far Cry c'était cool. wifi bi moom des fois day déconné quoi allo. allo oui maa ngi dégg wax kon boo mënee duggaat rek duggaat. xaaral ma coupé duggaat ba xam allo. allo. boo coupé nga duggaat après la. waaw kay Far Cry la ñuy am noonu Far Cry man de ba ma juddoo ba léegi maa ngi doog a dégg Far Cry waaye